bonjour góor gi na nga def yaa ngi toog. bonjour maa ngi fii tooguma de dama taxaw. góor gi yow yaay suluxu. duma sa morom de bul ma waxati suluxu Alaaji Suluxu Njaay laa tudd ancien combattant. kon yow yaa dóor sama doom. waaw kon yow yaa jur xale bu réew boobu. sama doom lu mu la def ba nga dóor ko laa bëgg a xam. barki sëñ Gàcci Fall laa la waatal de sa doom li mu def ba ma duma ko soo ko defoon ma caw la ba nga saw. góor gi kilifa nga mag du waxee nii de vous êtes très impoli. tais-toi muy am lu muy wax ngay mel ni James Brown nii. tel père tel fils sa doom ji xam naa ni yaa ko gën a réew. dama woor nag wax ju bari ji mënuma ko ti dégage balaa may mer. mag bu wóor ba heure bi sa doom ji ñëw toog sama wet di lekk mburoog ndambe ak mayonnaise yor kaasu café Touba. mais c'est quoi le problème c'est juste un enfant mënul woor. su mënul woor mu toog si pooju ndeyam ba lekk ba pare soog a génn. yaa. woy sama ndey. Ndumbe waroo ma woon dogloo sama koor da ngeen ma waroon bàyyi ma continuer. ay nijaay naanal sa guy bi yow mënoo woon eggali koor gi kii de dalaa dóor ba wekki sa benn bëñ bi. wekki na sama bëñ de waaye ñam na moom tamit de rokkos naa ko ay Touba Dakar de man tamit. yow damaa yaakaar ne dangay génn yow kii dóor la ba nga xam ñi sotti la ndox nga ximmali ko yow nga yaakaar ne lan moo tax ñu dogal la sa koor gi jox la ndox nga naan. man santuma leen ko de bakkaar bi yéen a koy jël. moo dégg ko yow suñ la mayul woon ndox nga dee di. Ndumbe sama waxaatee loolu léegi nga génn sama kër. mooy yow kii lu ko dal xanaa yow gisoo kii lu mu def sa kanam gi. barki sëñ Gàcci Faal soo ma ko waxaatee ma may la sa baat. dangay ree xaaral ma ñëw woowi imam mu ñëw seede ma. may naa la sa baat Ndumbe je t'offre ton coup. va-t'en sors de ma maison. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.